ko léegi Bayar Massar ñoo nekkoon nii léegi maa ngi koy am lu ma koy junj di ko leeral naan ko nit ñi dañoo defe ne Kajoor képp la Cheikh Ibra moom ndekete Bawol Cheikh Ibra bokk ko kenn ak fépp waaw ak fépp rek Cheikh Ibrahima borom fépp waaw ndax sëñ Moussa Ka def ni ko yaanu mënal fii la ko wax waaw yaanu mënal fii yaanu mënal feenu jëm waaw daan ko yaa mën kii ak kële mu ne fu laa jëm waaw maa wax loolu de yaanu mënal fii yow de yaanu mënal feenu jëm mooy li ma wax léegi rek ci xam gi ko sëñ Moussa Ka xam fi mu ne maanaam neex na loolu yëg na ni yëf yi neex na waaw xam nga on a jamono jotaay Baye Fall la waaw koy xam nga Cheikh Ibra jarul sax ñuy woo sëñ bu mag bi déedéet Cheikh Ibra waroon ko fee sax baax tey indi maam Saliou Fall rakkam rek kooku nag doy na sëkk nag xam nga ndax nee na Saliou doom du gone mag la de wallaahi ndax tey xam nga adduna moo demee noonu te kenn ku ci nekk sa digganteeg maam Serap Fall ci ñun ñi toog doo ko wax kenn maam yow mii li lay Cheikh Ibra di jariñ te nga xam ko sëñ Badara mii moom mu ko koy jariñ mu xam ko man mii ak ñiy seetaan télé ba ci ñuy toog di ñu teewlu nii kenn ku ci ne li maam Serap Fall di jëflante ak yow doo ko wax kenn te it li nga def ba am ko moo la gënal bokk ko feneen fu dul ci moom moo tax mënu ko yaa ñu mënal fii yaa ñu mënal fii yaa ñu mënal fii yow de yaa ñu mënal fii nu jëm yaa man kile ak kile faal manee fu laa jëm yaa ñu mënal fii yow yaa ñu mënal fii ñu jëm yaa man kile ak kile manee fu laa jëm Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall innaka Cheikh Ibra Fall baaburi daa yey na ko faal nax juba moom la nuy misaal mbate mu doon sax nax juba Cheikh Ibra Fall xam nga loolu waaw nax juba moom la nuy misaal wala sax mu doon ko xam nga kon waaw sëñ day teggin waaw koy te sëñ Tuubaa man li may faral di wax maa ngi jégalu sax ndax man waaye sëñ Tuubaa dafa doon koo xam te ne dafa mënta ñàkk ci nit mu am way jur maam mu am koo xam dañ naan mooy baayam ñu ne kii mooy yaayam waaye sëñ Tuubaa dafa romb foofu kon Cheikh Ibra safut wax sax moom safut wax moom waaw moom dafa romb yooyu xam nga tey maam melokaan bi mu mel moom ak li ko sunu borom jox lépp mu nangu koo bàyyi moom Cheikh Ibra ndax ku tedd ki kese nëbbu ay yëfam nëbbu ay mayam nëbbu léppi boppam fas yéene feeñal léppi sëñ bi xam nga loolu leneen la mu nga ba far ni fang waaw damaa topp naan ma nga rek far na fang waaye nee jublu moon feeñ de waaye nag Cheikh Ibra Fall nee na reeteet bala ñuy séen la muy ree seen ko mu ne fang moom waaw xam nga man maa ngi nii damay nit ñi sax dañuy jàpp ni xëy na dama bokk ci njabootu maam Serap Fall gi yow mii dañ la koy teg waaw yow mii dañ la koy teg waaye turam bi may tudd fu ma toll rek ci la may nit ñi di bëggee di ma woo ngir ma ñëw di leen tuddal turu maam Serap Fall bi am benn wax bu may wax boo xam dama naan aburi jàllullaahi moom kat fa góor yàlla ya bëgg a jëm fa lay xëy te naan man de xaw ma fu mu jëm waaw aburi jàllullaahi fa góor yàlla yooyu ya bëgg a jëm moom foofa lay xëy aburi jàllullaahi moom de lañu ko daan woowe faal fa góor yàlla yooye bëgg a jëm foofee fa lay xëye faal man de xaw ma fu mu jëm man de faaloo xaw ma fu mu jëm xam nga loolu daf ñoom dañuy xëy di dem buñ demee dañuy dajanteeg waaye fan lañ war a dajanteeg maam Serap Fall sax mooy problème bi fan lañ war a dajante ak moom bu jigee fa ñii ña jëm moom fan la war a dem moom looloo jaaxal ñëpp waaw xam nga loolu tamit te kat danaa la wax leen de keroog ba ko Baye Serigne Fall wooloo ci njëriñ na ko kaay wuyu ku baax ki mu ñëw mu wax sëñ Yaaram Mbay ne ko nel Ibra Fall ne ko rafaatal naa ko kun fa yekkun ba mu ne bëri cuk naa Yaaram ku baax ki daa ñëw ba dem am day bëgg a ñëw mu ne ko ñëw na de mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na rafaatal na la kun fa yekkun mu ne ba ne na xéexée Mbàkke kon foo sanc ma ne Mbàkke fu sëñ Bamba ma ne fa sëñ Bamba fa mu sanc kun fa yekkun nag li muy rëy rëy Cheikh Ibra Fall xam nga la ko ñora fa sëñ Bamba sanc fa la jëm de déedéet lii fii toogu gi moo tax ba mu ne ko def naa lu sa bët tegati yaa ko moom waaw mu ne ko Cheikh Ibra gore non Cheikh Ibra gore ba bu mu gisati lu dul yow loolu keneen kuñ ko waxoon da nga sàkk waaw loo gisati yaa ko moom wane ni moom mu ne ko wëlbati ma sama mbëri bët ba du ma gisati lenn lu dul yow
mu ne ko xanaa xamoon bis ni ki tey man nga maa bañ a gisati te du wàññi sab cër dara mu ne ko yàlla na ma ci yàlla musal mu ne ko tee ma laa wutal teen nga di ca naan nga bañ maa gis te du wàññi sab cër dara mu ne ko mbàkke teen day te ku ne ca ndox ma du jeex déggal loolu moo tax koroog ba mu waxee Baye Moussa ñang koll ne ko Moussa damaa tëdd biig ba yegg fa sama borom gëstu gis leen ngeen ne xewaaral di ma xool ma laaj sama borom ne ko ñii luñ fiy def mu ne ma da ngaa xeeb yónni ngi leen di yónni sëñ Bamba ñu dem ak a ñëw Cheikh Ibra Fall nee na man na sama borom xeebu ma ko waaye du ma leen war naka par di yem ak ñoom sàkkal ma pexe nee sama borom teg ma ci mbaq sànni ma foo xam ne jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor waaw cey maam Cheikh Ibra maa la wax loolu moom daal nga ne moon moo jëloon décision boppam ngir dëkk Thiès bu amul lu ko gënal Thiès say dëkk fa la pare woon maa ngi Thiès man fi mu ne nii da nga ma jox envie dem tuxu ji Thiès daal wax dëgg yàlla waa Thiès moom am na ndax nun duñ dem tuxu ji Thiès maa la wax léegi foofu daal fa sëñ Cheikh wutal leen ñu fa ay pàkk rek مجدد